dama bëgg képp kuy Moustarchid nga yaatalal ma vidéo bi ndax dama bëgg kii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy bu Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jot ci vidéo bi mu xam ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ngi nii bu ko sopp bu ko bëgg ndax ni mu meloon ca sama soppe ba sama professeur ba Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. ndeysaan maa ngi fàttaliku vidéo bi ñu seetaanoon bi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wàccee ca hélico ba ni ko sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal. maa ngi fàttaliku bi ma koy déglu ba muy wax ca Thiès bu dul 93 di 94 naan les magouilles de Cheikh Tidiane Abdou Diouf a ko financé di wax ni man Serigne Cheikh rek laa am man ku yeb Cheikh rek pare naa ci yow billahi lazi la ilaha illa huwa. muy wax ni bu dee côté yollu yollu gauche côté yollu yollu gauche bu dee côté yollu yollu droite côté yollu yollu droite mu ni supporté ma Samba supporté ma Demba man moom laay supporté. man taalibe Serigne Touba bii di Pape Thioune dama la bëgg Seyid Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyu capitaine mais faral di wax nag ñun ndaw ñëpp ñun jeunes yëpp dañoo war a roy capitaine ndax ni mu mel ci way juróom jaa ngeen jëf na ci sëriñ bi jot gaa yi dama ko bëgg lool.